bu rëy la ni ñu ko daan waxee rek communauté islamique dafa doon lu sell ñoom rek ba muy ñoom rek kenn raxu leen lu ci bokkul dugg ci yépp dañ koo xamul woon ba ci réew mi lu nekk sax ba fi tubaab bi notagul ba indi fi ay aada yoo xam ne seen aaday bopp ñoom seen bopp la fële jëlee naa ne góor daawul jox loxo jigéen jigéen jox loxo góor waaye jigéen ak jigéen sax daawuñu joxante loxo ndax loolu sax l'islam santaani wu ko jigéen ak jigéen sax ñu joxante loxo l'islam santaani wu ko rawatina nag jigéen ak góor xam na ne góor ji fekk jigéen toog mu njëkk ko tàllal loxoom ku yàqu la ku feebar la ku mat a yar la feebaru xol bi ma doon wax am na si ñoo xam ne sax ñi ngi koy def xamuñu ne aay na ndax dañoo gis mu daj adduna maasale ñépp ànd ci te lu bon moom bu dajoon adduna bépp du tax mu baax du tax saxit mbonaay ga wàññi ko déedéet day gën a bon rek ndax na mu gën a nekkee aada ba koo xam ne bu ñëwul woon aada moom dana ci génn dootu ci mën a génn ndax li muy aada ndax benn tënk bi nga wax ki ñëw fekk la ci mbooloo ngay jigéen mu sànni diineem fële sànni jomam fële sànni faydaam fële sànni fullaam fële te fullaak fayda mooy li nga xam ne mooy sa diine di sa aada aada yi keneen ak meloo keneen tax nga fab ko sànni ndax woyofal sa bopp ak xeeb sa bopp ak di ko roy ba di ko roy ci la gën a bon waxoon naa ko fi keroog ba cité Molière fi muy waxee naan quand sur quelqu'un on prétend se régler c'est dans le bon côté qu'il lui faut ressembler boo dee roy nit seetal li gën ci moom waaye di ko roy naan damay ñandoo ni muy ñandoo di xaxtandikoo ni muy xaxtandikoo ndofa ngoog bu ñu mucceetu la roy it kay ndax lislaam ku ci nekk amatoo looy roy feneen ndax li baax lépp ci la nekk te lépp lu bon sori na ko te lu baax leen nga génn ko kon amula leneen looy jiggi feneen waaye nag boo mucceetul bay roy it nga roy bokk la ca baax xëy na sax yaa ko gisul woon ci lislaam sa xam-xama ci àggul wala kenn mu leen ko leerul waaye la ngay roy fee nga gis ko mu baax lislaam a ci jiitu nam koy defee gën la cay dikk gën nam la ko santee gën ci ngay gën a mate ci lañ lay gën a wegee ci la ñuy xam ne nit ku xam boppam nga ku yëg boppam nga koo xam ne kii xam na la mu doon te xam na ne li mu doon a gën la keneen doon mu jàpp li mu am fulle ak fayda yi jàpp li mu doon te bañ ko foye kooku nga xam ne dafa ñëw muy góor fekk jigéen ji toog mu ne ko jëbb loxoom def na jëf ju ñaaw xanaa xamuñ ne malayka yi raw cinéaste yi te dañ lay filmé moo raw caméra bii xef bët sax ndegam caméra bi koy jàpp ah si malaaka te waxtu woy dee film boobu bépp day jaaraat ci sa kanam bi nga tolloo ci sukuraat góor ak jigéen ñi joxante loxo nee ñu loxo ba dagg ga ca war dagg ga ca gën te loxo buy dugg safara la nag loolu lu ma ta ragal la réew mi nag am na ci sax ñoo xam ne ñu ngi def lu dul noonu waaye boo ko seetee tooy nañu kenn leen waxul dara te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngeen sax ci di digle li baax di tere lu bon wala danaa fab ñu yées ci yéen teg leen ci seen kaw ñu di leen def la gën a bon te ñi gën ci yéen buñ tàllalee yàlla ñaan seen buñ tàllalee seen loxo yàlla ñaan mu dindi koy duma leen faale l'islam li koy téye mooy digle ak tere ak xamle rek bu dañee jeex na ngeen di sëgg ko siggi rek te du jariñ dara yàlla soxlawul nit koy banque ci dama ko tàllal ak sëgg ko déedéet la ca biir la soxla te mooy xol bi góor ak jigéen ñi joxante loxo araam na ki nga xam ne nag moo njëkk a tàllal loxoom bu musiba dee fukk juróom-ñeent yépp moo koy gàddu ki am kersa ba tax mënu koo bari mu joxe loxoom benn ba lay jël waaye ki njëkk a tàllal loxoom muy ku góor ki muy ku jigéen ki muy ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo muy ku góor ki fekk ku jigéen ki ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo moom mu njëkkee mooy jël fukki musiba yi fukki
fukki balaa yi fukki bàkkaar yi fukki mbugal yi fukki naqar yi yemal xiyaam ka la jël benn ba waaye ñoom ñaan yëpp kon wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa kon kenn ku nekk na def ci boppam ne bu demee ba di ko def ne ko leer na rek mu ngi def lu bon mu ngi lor boppam rek bu defee loolu ci boppam dana xam ne def na lu xaraam ndax mooy ba mooy jeex gi nit ki def ka di ko daganal mooy ci yées ndax bu beedee benn bàkkaar moom ñaari bàkkaar la ndax daganal gi nga koy daganal te boo ko defee kat ba ñeneen toppandoo la ci ñela ca toppandoo ñëpp itam bàkkaar buñ ci am da nga ko ba nga ci am bu toll noonu boole ko sa bos lu ñu bari man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru man amila biha ila yawm alqiyamati wa kadhalika man sanna sunnatan sayyi'atan képp ku xotti yoon wu baax da nga am sa tuyaaba am tuyaaba képp ku jaar ca yoon woolee ba saa di taxaw naka noonu képp ku xotti yoonu mbon njëkki ko ñu roy la ca da nga am sa bàkkaar ak bàkkaaru képp ku jëf loola le du wàññi bàkkaaru kooku kat waaye dañuy lay tegal bàkkaar bu toll ne booba ñëw yokkal la ko ci ba mu mat ba ñi koy jëfe jeex ba yomal xiyam kon nag jullit ñi seen warugar la nii ngeen def laajte li leen di jëriñ ak li leen di lor ndax diine dara yëru ko du loolu laaj loolu nag yomal xiyam suñu mborom du mbugal ci ñi xamul ba ba mu laajee ñi xam ndax nangu woon nañoo xam ne wala déet bu nangu woon a xam ne nag ñi xamul ñu soog leen a laaj nag bu ñu jëful ñu mbugal leen bu ñu jëfee ñu xam ne jëfee nañ lañu xam nag kenn ku nekk xam nga ne joxante loxo góor ak jigéen moom loo araam la joxante loxo ñaari jigéen sax ma ne lu ñu sos la bidaa la yonente bi sallallahu alayhi wasallam diglewu ko woon bàyyi ko fi woon te it gërëmu ko ñaari góor mën a war a joxante loxo musaafaxat saakonte lañu wax kon defe naa ne loolu